barke Seexul Xadiimi ilayka yaa xayral bariyati salaam xadiimikal lazi kafayta wal malaam ilayka yaa xayral bariyati salaam قديمك الذي كفيت والملام إليك يا خير البرية سلام قديمك الذي كفيت والملام زل عليك أبدا ما سلام في العالي والأصحاب ربنا سلام وسمى مقاما دون وكل مقام يا نور كل عابد سام وقام أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من باك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام أنت النبي ورسول والأمام بك انقياد سالين بزمام لك لدى رب الورى كل مرام لك بي يا سيدي أزنا ترام جاد لنا باخ تعالى عن منام بك فأنت سيدي خير لنا نويت شكره عليك كلام وكل زار والكتاب لدام نويت شكره عليك بخلام وخير يا سعد جوامع الكلام أديتي أسكرما بلا انترام يا غايدني من إلهك المرام تبت لربي زائرا بسنسام لك وخاب لو أبوت بزام تبت لربي زائرا بذا النظام لك وقبل وابوت بزام تبت لربي زائرا بذا النظام لك وقبل وابوت بلزام من سلني خير خديم المصطفى فإنني أقدمه بمصطفى أقدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا فقر والدلال والإدلال ينغاد لي من بي علال مدات قبل لدى لبرولي مدن ونا أن مثله كل ولي مدات مدن لدى ما ينبع ما ويوبي وكف ذنبا مدات إن أناس القلوى مدن كفاني الهدى والبلوى مني إليه خدمة خلا زمن روضته إلى الخيام وزمت ردي أني زبت وجيلاني هل يرد وعد الذي أعلاني
ردي أني سبته أبو الحسن علي رضوان يهلد الحسن ردي أني سبته تيجاني علي رضوان مبيد جاني ردي أني خلفاء الأربعة خسر دل معربين المتبع من لم يكن أني يردع فالكريم ردي أني ياردا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أن جزاء صلاة من كرمه يا الغالي على الذي دون المرى الغالي يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب ما سفيه مسلم الهداب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام سيدنا زفينا المخدم هند الذي تسكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي أن العاد والغزا والجنة محمد وسيلتي وجنتي أن العاد والغزا والجنة والي وزابي الأبرار في الليل والمال بتكراري هذا وقصدي خدمة تخر عين النبي بها كما تبر نويت من ظلام خدمة تسر مصفا بي كفيت ما أسر قرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني سان بخاري كل أم دوت ñàkk bay ñiitaani jërëjëf Serigne Thierno Fallo yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani Serigne Thierno yaa jar di xëy di gontu ba farde yow yoo jëfal Yàlla lépp lum santaane Serigne Thierno yaa jar di xëy di gontu ba farde yow yaa jëfal Yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xawsi ya tànnoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngeen gi yónneen wallahi yow yaay waane diirub juróom ñaari at len yóbbu Ahmaduna
mën a ñam diirub juróom ñaari at fum tollu baat ba diriir ku mel ni Xaadim Rasuul ba dootu gis ku ni mel diirub juróom ñaari at nattu yu ñëw gën a tar woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam Cheikh Ahmadou Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen diglu mbindam mi borom aras maas birim jas bu baax lam wax doona ko njambaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa dirambaas Sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yeyoo taas dama yëg ci saxaaram ci laaju may paas Sëriñ bee ko nuroog Mustafa ba ciw mool te diixul wanguloo te taxul mu dim yool sëg jaayu te ñu jag tey na muy joteg maas te baatam dani ñollet bëti milax yaar Sëriñ Bamba da daan muuru yor ñetti kaala yu joor ruwal yaa da ko daa fiiti wàllu nday joor bu muuraay jënni mel xetti kin ba ni blaas di saflaari wurus borom Tuuba jekk ay vaas bu gën yey nelawit xol ba moom ma ngay xool bu nekkul di bindit borom Tuuba ma ngay yori mool te Leyla jullit ci Seydina njukkalaat Sëriñ Manar bismillaahi tàmbali naa bismillaahi tàmbali naa door si laawu mi rabbana jullit ci Seydina njukkalaat Sëriñ Manar sama daaji lay sëpp man jéema bàkki mbër mi fi man buur bi Yàlla moonu ko wan kooku mooy Sëriñ Manar sama daaji lay sëpp man jéema bàkki mbër mi fi man buur bi Yàlla moonu ko wan kooku mooy Sëriñ Manar Sëriñ Ceerno moo bari ndam moo waral ñu maase ko gëm maa ngi giñ ñi waaju la ñam sax ci yow Sëriñ Manar buur bi Yàlla ne jërëjëf Mustafa bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inna yu'azu bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen nga ànd ak seen ci YouTube bi nga xam ne moo di atub xam-xam ñu ñëw fi nga xam ne moo di Daaru Minam ci kër Serigne Thierno Fallo Diop ki ko fi nekkal de Serigne Fallo Diop di rakam di sës moom lépp nekkal ko fi ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéeyu màggalu Daaru Roos bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci kër Serigne Thierno Fallo bu ko defee dana nekk ci waañ wi nekk ci ki nga xam ne moo di jëwriñ muy soxna Fatou Diop ku ko déggu ci waañ wi tamit xam nga ko maanaam mboolem loo xam ne li programme la bu nekk ci waañ wi lu ci bëree bëri rek ci ay loxom lay jaar moo tax ñu dalal ko fii bëgg waxtaan ak moom mu nekk tamit ci ki nga xam ne moo di portolo waa daayira soppay Serigne Thierno Fallo muy Baye Fall Serigne Thierno Fallo Diop kon ñu waxtaan ak soxna Fatou Diop mu xamal ñu li nga xam ne moo di seen programme waañ nan la demee soxna Fatou Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. salaamaaleykum maa ngi leen fay di sant yàlla di julli ci Seydina Mohamed di sant sëñ Thierno Fallo di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk leeram di ñaanal sëñ Fallo Diop yàlla na fi yàgg sëñ Baara Diop ak njabootuk sëñ Manar gépp di ñaanal soxna Ami ak yaa Faati Ndiaye ak mboolem ku ne ci kër gi di leen sant yéen Baye Fall yi commencé ko ci jëwrin Njaxat Diouf Baye Bas mag ñi ak Baye Amdi ak Baye Mënumbe ak mboolem jëwrin yi di sant sama mbokki jigéen yaay Fall yi di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal màggal gi yàlla nañ ko def junniy màggal ci barke Seydina Mohamed sëñ Fallo Diop di ñu jiite yàgg noo jiitu yàbba topp ci seen gannaaw waa di sant sama mbokk jigéen ñi rek te xam ne man lu ndaw laa di jiital ci Ummi Ñang yaa Anta Ndiaye Assou Mbaye Ngaan Diouf Awa Diouf ak mboolem magi waañ wi ndax ñoom ñooñu ak Ndey Diouf garaasu daaru Fama Mbuum ñoom
ndax ñoo ma jiital ci waañ wi te fa kasalun ma ndax mënoon na noo cor suñuy tànk ndax man maa gën a ndaw ci waañ wi waaye lu ma leen wax doy na leen bu ñuy ndugg lu ma leen ne leen moom la ñuy jënd doy na leen lu ne moom lañuy def ci waañ doy na leen yéen it ma di leen sant di leen gërëm waaw kon soxna Fatou Diop loolu tamit leer na te lu am solo la kon soxna Fatou Diop dana bëggoon xam dëgg-dëgg seen programme waañ maanaam nan la dem maanaam ndugg mi ci añ bi ak ndugg mi nga xam ne moo jëm ci wàllum reer ndax gis nañ ne ci suba bi nag see amal nañ fi li nga xam ne moo di ay ndékki ñu séddale ko li nga xam ne moom waa daayira bi ak gan ñi nga xam ne ñoo fi jot a yegg si maanaam dëgg-dëgg seen programme li nga xam ne moo ndugg mi nga xam ne nan la jëm ci añ bi ak li nga xam ne moo jëm ci reer bi loolu nan la tëdd daal ak nan ngeen koy doxale ndax parce que boo ne waañ dafa métti ndax boo taalee da nga gis kenn ku ci nekk am na ñoo xam dañuy daw dem ci kere fa gën a sedd tamit ndax tàngooru wi nga xam ne moo di waañi moom la ñuy daw waaye nag kuy dënale ak séddale yaay daaj lu ne yaay dégg lu ne ñu bëggoon xam seen programme yooyu nag nan ngeen di doxale ak ñi nga xam ne ñooy doxe noonu waaw waañi moom métti na métti ndax ñoonu ci jàppale góor ñi yombalal nanu ko jigéen ñi jàppale nanu ndax programme bi dinañ ko def weer ba weer wa del si bu subaa la ñuy tàmbali waat jëm déwén suba la ñuy commencé waat programme bu déwén tàmbali ndugg mi it noonu yëpp a oyof ndax bi yàlla dogalee jaayante bi jigéen ñëpp a jaayante te bokkut ak ci seen i teg dara bokkut ak àllarba yi dara kon ñoonu jàppale nun man ci waañ wi rek ñooma ndax lii ñu fi def lépp jigéen ñi ak góor ñi ak waa daayira bi la góor ñi am nañ pas-pas boo xam ne jigéen ñi bu góor ñi jigéen ne def benn xaaj góor ñi dinañ def fukk kon ñun ñoonu jàppale ñoonu ko yombalal suñ leen wooyee ñu wuyu luñ leen laaj ñu jox ñu ko te laaj dafa met dafa sax ci xol waaye luñ leen laaj duñu gëstu duñu seet nañu ko yombalal te dinañu ko jox pare ko teg ko ci sunuy loxo te jëluñ seen i bët teg ci nag bu leen ne lii leen di jox loolu luñ leen jox ci la ni yem danañ togg ba mu doy danañ teg ci seen i séer di ci dolli góor ñi di làmb seen i poos di ci dolli ñi ngi ni dañoo jëndiwaat ba keroog ñuy pare loolu leen ni doyut dañu koy dollil te atum yàlla dinañ ko cotiser nit bokkut ak jaayante yi bokkut ak li ñu def ci waañ wi kon lu mën rek yéen a barke Serigne Bamba ak ndimbalul sëñ bi nag lépp ndimbalul sëñ bi rek lépp fondement bi sëñ Thierno Fall la ndimbala moo man kanamam man ginnaawam lun man ginnaaw yàlla ak yonent bi Cheikh Moustapha mooma ñu ngi koy sant sëñ Fall mi nu ko yombalal ndax moo nu jiite te fa kastalun lun man rek mooma barke sëñ Touba lépp a yomb lépp a woyof kon jërëjëf soxna Fatou Diop kàddu yi ku la dégg ni nga wax tamit xam ne yéene ngay waxee ak loo xam ne loo bëgg la ndax wax dëgg yàlla umpule noonu ci daayira Balaye nag tamit gis naa ni nga ciy doxee ak sa yéene ak sa pas-pas ndax lépp loo xam ne nii rek lu baax la ci liggéey bi nga xam ne moom lañ seq mu jëm ci daayira bi yaa nga ca di ca doxal di ca daw bayal sa waar ni mu waree ndax saa su nekk rek ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak kattan goo xam ne saa suñ daa wootee ci daayira bi rek nga bàyyi yitt yëpp boo xam ne jàppan nga man ko di ko teewe ci doole Serigne Saliou Mbacké kon bu ko defee rek dañuy waxaat ne yéen nga ànd ak seen si YouTube bi nga xam ne moo di atub xam-xam kon bu ko defee dañuy jàll ci jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci biir waañi ñu waxtaan ak ñoom ñu gën ñoo wane la waat li nga xam ne moo di liggéey bi gën ñoo waxtaane waat ak li nga xam ne moo di liggéey Baye Fall Serigne Thierno Fall Diop kon soxna Fatou Diop ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm nga àggale yéene ji bu baax a baax jërëjëf yàlla nañ fi teew déwén jërëjëf moo demoon andi xeewal ana soppey rasulilaay def léegi màggal ko Fallu Galas baayu mbeen place allo waaw mbokk yi ni leen ko waxoon rek ay ànd ak seen YouTube bi nga xam ne moo di ëttub xam-xam ba léegi rek ñu ngi daaru nam ci kër Serigne Thierno Fall Diop di sant bu baax a baax waa daayira bi yombal gi nga xam ne yombal lañu liggéey bi ñoom tamit kon bu ko defee dañ ca nekk ci jëwri ni kenn mu ci porte-parole li muy Serigne Pape Modou Diouf ñu bëgg waxtaan ak moom li nga xam ne moo di programme waa daayira bi nga xam ne moo di daayira sopp Serigne Thierno Fall ñu naan Baye Fall Serigne Thierno Fall Diop kon Pape Modou ñu ngi lay ziar bu baax di la ziaraat bu baax a baax di la laaj maanaam programme wa rahmatullah sëñ Thierno ñu ngi lay ziar bu baax a baax di rafetlu kàddu yi bu baax di rafetlu teewaay bi ngeen fi teew tamit ci liggéey bi nga xamante bi ne moom lañuy liggéeyal sëriñ bi di leen sant bu baax ndax defoon nañ ko daaw ànd ko yéen ngeen liggéey ci liggéey bu mucc ayib kon ñi ngi rafetlu bu baax di déglu questions yi pour mën cee tontu incha allah kon Pape Modou jërëjëf kàddu yooyu am na solo ñun di leen ñaan gudd fan gu ànd ak wér rek daak Serigne Saliou waaw kon jëwriñ Pape Modou dañuy laaj bi nga xam ne moo di dëgg-dëgg programme bi nga xam ne moo di waa waañoo nan la demee mu lu jëmee ci wàllum nduguma ba ci wàllum base bi ba ci siis yi tamit li nga ak matelas yi nga xam ne jëlee nañ ko fu ne indi ko fi ci nga xam ne moo di kër sëñ bi fas yéene ci ànd ak ganee dalal ci ak ñoom maanaam programme nan la demee dëgg-dëgg jërëjëf jëwriñ waaw mu mel ni programme bi depuis démb ci suba 8 heures la ñu tàmbali woon di dajale foo xamante bi ne rek lu war a taaral bis bi wala mu mën koo teg ci yoon am na fa ñu ànd ak mbokk taalibe ñu doon ay jàmbaar lool nag ñu dox dem jëli lépp muy lu dalee ci base 16 ba ci ndox muñ war a naan boisson bi
ak li nga xam ne mooy ndugg mi jëm ci wàllu soxna yi nag di ay jàmbaar lool nag ndax ba màggal gi teroo ba léegi noppaluwun benn yoon lépp loo xam ne xam nañ ne buñ àggee ci bis bi mu mën a tege ci yoon rek ñoom ña nga ci wax dëgg yàlla daal buñ dee xool depuis démb la lépp matoon tege fi ñii sant kilifa yi ñu ko séqal nag ndax ñoom lépp luñ bëgg rek buñ leen ko waxee jafewut lépp yomb nañu teg ko ci suñu loxo ak mbokk taali bi nga xam ne lépp luñ fi xewloo ñoom ñoo ko dajale ñi nga maasé di leen sant kon jëwrin Pape Modou ba tey dañ des ak yow ci waañu rek ndaxte boo ne waañ ndax boo ci nekkee da nga gis ku ne da nga gis ku neex deret gis ku naqare deret gis ku neex a wax gis tamit koo xam ne day naqaree waxal ndax parce que jamono ji dafa doy waar yoo xam ñëpp ak mën a yem par da nga jël nit jox wax la nga wax ko loo xam ne nii dafay gis boppam wala la nga wax du ko def ñooñu nan ngeen di doxal ak ñoom ak nan ngeen di nekk ñoom ci liggéey bi jërëjëf sang bi waa loolu nag am nañ ay jëwriñ yu mate yoo xam ni tàggat nañ leen ci côté yooyu ku mel ni sëñ Amsatu moom wax dëgg yàlla bokk na ci ñi nga xam ni ñoo féete ci waañ wi di saytu jigéen ñi ak soxna yi ak sama nijaay Ibra Kane ak Modiob Diouf magi Serigne Thierno Baye Fall ñooñ ñoo encadré waañ yi ba lépp loo xamante bi ni rek ñi ngi ko ciy dox mbaa ñu ko ciy wax ñoom ñooy toppatoo loolu te boobaak léegi benn jafe-jafe wala benn gàllankoor nemmikuñ ko ci ndax am nan mat gu toll ni kenn ku nekk dañuy ànd ak yow sa jikko daal jërëjëf waaw jërëjëf loolu leer na nañ waaye tamit boo ne togg ay xéewal parce que boo taal loolu ñaan bu taal jotee rek am na ñu bari ñoo xam doo leen gi waaye nag bu yàq jotee maanaam façon bu ne wala nit ku ne da nga leen gis kenn ku ci nekk ak sa xiif ak fa nga bàyyi ko ndax parfois da nga gis nit mu ñëw boo ne ko xaaral tax dana indi naqari deret moom tamit ba wala mu déborder rek wala mu indi fi yenn ñooñu ñi nga xam ne ñooñu nan ngeen di dox ak ñoom ñoo xam ne ba ñuy liggéey bi daal ña nga ci seen yittey bopp ba mu sotti ba jëfandikoo des ñu ñëw bëgg loolu ko nee naan ruube ñu bëgg koo def doxalante ak yéen ci seenu biir liggéey bëgg leen yàqal ñooñu nan ngeen di dox ak ñoom da ngeen a indi jëwrin yoo xam ne ñooy jëflante ak ñoom wala ñoom nan ngeen di dox ak ñoom jërëjëf waa ku baax ki ñuy liggéeyal nag muy sëñ Thierno Fallo moom daa jaboote woon moo tax ñun suñu liggéey mbooleem nit ki ak nu mel rek suñu borom tàgg na suñuy xol ci kenn àndal ba ku mën di ñëw rek danañ am wàcci waay bu toll ne dalal la bu baax a baax ba li ngay indi bu dee nuru ak ruube ñun ak taalibe lañ koy weccee ci yow ba li nga bëgg danañ ko def ba loo naroon na nga am kersak def ko moo tax duñu am jafe-jafe boobu ku fi ñëw rek ak taalibe la ñuy dundee ak yow daal jërëjëf sëñ Pape Modou kàddu yi am na solo te it wax dëgg yàlla leer na lool kon mën na ne danoo perte jëloon li nga xam ne moo di sata nga ndax liggéey bi fi ne bari na bari goo xam ne jat leen jat goo xam ne ni faaw jëwrin yi moom kàddu yi ñu xaw ko gàttal ñu mën a wéyali liggéey bi kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal nga dajeek ngërëmul Serigne Thierno Fallo Diop barke Serigne Saliou Mbacké kon bu ko defee rek dañu wéyal liggéey bi jàll tam ci jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci biir waañ kon jëwrin Pape Modou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaanal wér ak gudd fan barke Serigne Saliou Mbacké jërëjëf kon bu ko defee rek ci fàttali yéen nga ànd ak seen YouTube bi nga xam ne moo nekk ëttub xam-xam ñu nekk fi ci Daaru Minam kër Serigne Thierno Fallo Diop fekk fi nekkal di Serigne Fallo Diop falloy aboori jaal ana soppey Serigne Saliou ana soppey Serigne Saliou def leen nii ñu màggal ko Baye Sall borom xel kom Serigne Saliou ni leen ko waxoon rek ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ñu dalal ci ki nga xam ne moo di Thierno Baye Fall nekk ci jëwrin di te tamit nekk jëwrinu waa waañi kon sëñ Thierno ñu ngi lay ziar bu baax yàlla na yàlla boole yoolu ziar bi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maam Thierno maa lay nuyu bu baax di la ziar waaw kon yàlla na yàlla nangu ziar ak Serigne Saliou kon bu ko defee sëñ Thierno tey ji dañoo ñëw ci ki nga xam ne moo di kër Serigne Thierno Fallo Diop ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Daaru Xudoos màggal Serigne Cheikh kon bu ko defee dañ laa fekk ci waañ ñu ne tamit nga nekk li nga xam ne moo di jëwrinu waañu kon dañoo bëgg waxtaanee ci wàllum waañu tamit ndax jëwrinu waañ moom ci waañ ngay waxtaan ak moom bu ma xam seen waañ nan la programme bi demee ak nan la tëddee waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax borom daaru waaw waañ wi de moom programme bi mooy lañ defoon daaw ren yokku nañ ko ndax ku yokkut yaa wàññi mu mel ne waañ wi wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax programme bi na war a diise ci ñun diisewu ko ci ñun ndax ñiñ ci jiital ñooñu ko gën a bëgg jàppale nañ ñu ci wet gu ne ndax ñu luñ fàttee ñoom ñooñu koy fàttali lu mat a jëli duñ ñu ci xaar bu fekkoon ne bi ne dañ ko teg suñu loxo pare dañu xaar mën naa am mu am fu mu sooxee waaye nag daray Serigne Thierno Fallo Diop du sooxe waaw yéen ay jàmbaar ngeen ndax kenn ku ci nekk yàlla dogal na ne saa bu mën ne laa jógal nga jóg te doo ca boolee werante loolu nag moo tax liggéey bi gën a jàppandi ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax Serigne Touba di ci sant Cheikh Thierno Fallo Diop di ñaanal Serigne Fallou Diop suñ borom guddalu fanam te wéral ko di ñaanal suñ mag ñu baax ñin àndal liggéey bi di ñaanal ndaw ñet ndax wax dëgg yàlla ñu neex a àndal lañ kon ñu ngi leen jaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen jërë ngeen waaw jërëjëf sëñ Thierno loolu tamit leer na lool waaye tamit dañ naan jëwriñu waañ moom mooy dégg lu ne mooy daj lu ne ndax nit sax dana ñëw soxla dara lu demee ni këriñ wala lenn mu nga xaw a këriñ li xaw a sooxe nga am noo waxe ak moom sax
moom dan naan kii dafa soof wala kii dafa bëgg baatam waaye amaana ñooñu nan ngeen di doxe ak ñoom ak nan ngeen nekkee ñoom beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne bu jëwrin yi nga xam ne bu nekkee ci liggéey bi jëwrin yi nekk ci ak ñoom am na ñoo xam ne dañuy xaw a taayal muy ci ku mu mën di doon rek dañuy toogee ca kër ga ñooñu buñ li nga xam ne moo di liggéey bi bu paree maanaam ñame bu sottee kenn ku ci nekk da nga ko gis tamit kenn ku ci nekk ni mu bëgg a doxe kenn ku ci nekk tamit ni mu bëgg a jëflante ak yéen ana ñooñu nan ngeen di doxe ak ñoom waaw dañuy santaat bu baax a baax ndax suñ borom daa dogal ne maanaam loolu moom terbiye la maanaam waaj wi ñu ñuy jiital terbiye la ndax terbiye gi mooy kenn ku ci nekk ak na muy dikkee waaye kenn ku ci nekk rek nu mu dikkee danañ ànd ak moom noona ca xam ne bii ne bis bi la rek waaye bis bi moom bu jàllee dana am foo xam ne bii ne buñ fa taxawee dana am nuñ mën a défendre suñu bopp waaye fii nag buñ fi nekkee moom ñun dañuy doon rek mbalitum gaay lu waay buub nañu xëpp danañ mën a ànd ak moom ci loolu ndax jëmmi sëriñ bee tax ñeneen ñi ci des nga xam ne bii ne nag ñooy waral liggéey ba pare di tayeel maanaam damay xalaat ni bi ne dañoo ñàkk a xam li ñuy def waaye yëf yi moom jëf jël la dama am Cheikh Ibrahima Fall looxoon waaw lu waay jëfut lu ne rek doo am loola waaw ku jëf nag moom insha allah rabbi da nga gis añ bi kon nag jëf daa gën a wóor ndax jëf jël la kon su ko defee maanaam ñii ñëw ñëpp dañ leen mën a tenir buñ sañoon nit ku fi ñëw sa bëgg-bëgg insha allah rabbi loolu dana saafara ndax loolu lañu fi bàyyi jërë ngeen waaw jërëjëf sëñ Thierno wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo loolu te leer na tey jëwriñ nii rek lay doxee te ni nga fa waxe jëwriñu waañ rawatina féeti ci waañ ndax taal bi jotee tàngoor waag yëpp rek saxaar saak yëpp rek yow yaa koy dund tey yaa koy nekk ak moom ba mu sotti nga jox nit ñi togg aw ñam joxe rek rawatina coono ba nga ci daj rek ak fay ga nga ci am rek yàlla na ko sun borom joxal ko sëñ Thierno danay dàkkante naan la Thierno Baye Fall ngay ànd ak ki nga xam ne moo di Baye Mbaye nga bëggoon nga baax ñi tuuti rek ci tur yàlla waaw la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah jërëjëf kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax maam Thierno Birahim Ndama Daaru yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari barke Seera Fall waaw jërëjëf sëñ Thierno kàddu yi am na solo day mel dañoo tool ci li nga xam ne moo di wàllum dënale li nga xam ne moo di añ bi kon bu ko defee rek jëwriñ Thierno da nga mel ne yow da ngaa féeti ci waañ ñu ngi lay sant baax di la gërëm amel la cant goo xam ne yàlla na ko suñu borom jotalee di guddal fan yokk wér ci barke Serigne Saliou Mbacké jërëjëf sëñ Thierno kon mbokk yi ci fàttali rek yéen nga ànd ak seen YouTube bi nga xam ne moo di ëttub xam-xam ñu nekk fii ci Daaru Minam ci Magal Daaru Xudoos ci kër Serigne Thierno Fallo Diop kon bu ko defee rek day mel dañoo tool ci wàllum dënale li nga xam ne moo di añ yi mbokk yi kon topp hada wa qasdi xidmatun taxarru حين النبي بها كما تبر نويت من ظلام خدمة تسر مصفا بي كفيت ما أسر قرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني سان بخاري kula am dootu ñàkk bay ñiitaani jërëjëf Serigne Thierno Fallo yaa mata àndal kula am dootu ñàkk bay ñiitaani Serigne Thierno yaa jar di xëy di gontu ba farde yow yoo jëfal yàlla lépp lum santaane Serigne Thierno yaa jar di xëy di gontu ba farde yow yaa jëfal yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa na xaw si ya tànnoon yaa di xayrul xadimi fii diwaani yow gërëm loo nga yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yoneen wallahi yow yaay waane diirub juróom ñaari at lan yóbbu Ahmaduna diirub juróom ñaari at
nattu yu ñëw gën a tar woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam Cheikh Ahmadou Bamba du seen ma pandoo du seen maas na ngeen diglu mbindam mi borom aras maas pirim jas bu baalam wax doona ko njambaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa dirambaas Sëriñ bee jaraway Mbakke moo yeyoo taas dama yab si saxaaram te laaju may paas Sëriñ bee ko nuroog Mustafa ba ciw mool te diixul wanguloo de taxul mu dim njool sëg gaayub te ñu gàttay na muy joteg maas te baatam dani ñollet bëti milax yaar Sëriñ Bamba da daan muuru di yor ñetti kaala yu joor ruwal yaa nga ko daa fiiti wàllu nday joor bu muuraay jënni mel xet kin ba ni blaas di saflaari wurus borom Tuuba jekk ay faas bu gën yey nelawit xol ba moom ma ngay xool bu nekkul di bindit borom Tuuba ma ngay yori mool te leyla jullit ci Seydina njukkalaat Sëriñ Manar bismillaahi tàmbali naa bismillaahi tàmbali naa door si laawu mi rabbana jullit ci Seydina njukkalaat Sëriñ Manar sama daaji laay sëpp man jéema bàkk mbër mi fi man buur bi Yàlla moonu ko wan kooku mooy Sëriñ Manar sama daaji laay sëpp man jéema bàkk mbër mi fi man buur bi Yàlla moonu ko wan kooku mooy Sëriñ Manar Sëriñ Ceerno moo bari ndam moo waral ñu maase ko gëm maa ngi giñ ñi waaju la ñam sax ci yow Sëriñ Manar buur bi Yàlla ne jërëjëf Mustafa ni it jërëjëf nañu maase wax jërëjëf jërëjëf Sëriñ Manar buur bi Yàlla ne jërëjëf buur bi Yàlla ne jërëjëf Mustafa ni it jërëjëf nañu maase wax jërëjëf jërëjëf Sëriñ Manar hamdal rabbil jabal wal najili wal baare moo du Mbàkke moom baari moo demoon andi xeewal ana soppey Rasulilaay def leen ni ñu màggal ko Fallu Galas baayu mbeen Sëriñ Falloy aboori jaal ana soppey Sin Saaliwu ana soppey Sin Saaliwu def leen ni ñu màggal ko Baay Saal borom Xelkom Sëriñ Saaliwu bari ndam góor la géer la te gar la ak teel a xam Yàlla moo liggéey buur Yàlla fay ko Sëriñ Ceerno moo bari ndam góor la géer la te gar la ak teel a xam Yàlla moo liggéey buur Yàlla fay ko ku sopp Sëriñ Ceerno moo bari ndam góor la géer la te gar la ak teel a xam Yàlla moo liggéey buur Yàlla fay ko Sëriñ Ceerno moo bari ndam góor la géer la te gar la ak teel a xam Yàlla moo liggéey buur Yàlla fay ko ku sopp Sëriñ Manar Jóob moo bari ndam góor la géer la te gar la ak teel a xam Yàlla moo liggéey buur Yàlla fay ko ku sopp Sëriñ Fallu Jóob moo bari ndam
jaajëf Sëriñ Fallu Jóob ma jóg te sant la ngir li ñu may ak li ñu def ñu sopp la jaajëf Sëriñ Fallu Jóob ma jóg te sant la وسلم سلاما عليه